mën a wax rek mel ne caat yenn saa yi comme ñi ma koy tooñee di ma ko malagee na nga xaw a mën a am noo koy waxee rek ñu jël la ne la yow yaa ngi fiy toj est-ce que loolu aussi indiwul ay dérapage ba ñi nga xamante ni ñooy patron de presse programme bu normal bi ñu war a am ci seen télévision yi dañ koy mujj di ko njuuy parce que dañ naan lii a xew lii la nit ñi di seetaan alors que loolu noonu nit ñi di seetaan est-ce que dina leen jariñ gis nga caat le B à bas de la communication mooy savoir articuler dégg nga lii sama tubaab bi dégg nga lii mooy articuler nga mën a wax dimanche mu leer wax lundi wax jeu wax che waaw articulation loolu c'est le ba à bas mais fii booy wax ay toj dañ lay gën a def star non ku mënul koy jaxase sax da am problème ku mënul articuler waruloo wax ci micro waaw man lii li ma ci gën a benn kii moo nekk ñaari animatrices yi doon xeex noonu ba kenn ci génnee kiiwu jàmbur bi mais loolu dégg naa mise en scène la xoolal loolu mais xam nga la moo tax man même bu nekkoon mise en scène parce que man damay gis yenn yi nga xam ne c'est mais tey am ci plateau télé xoolal mais ngay gis ay plateau yoo xamante ne kenn buy wax mu siif ko di indi ay wax yoo xamante ne mais caat xoolal après kenn du ko nawloo la télévision c'est juste du cinéma ñun li ñuy def nii mënoon nañ ñëw caat ma tey ma song la dóor la ay arrêt bu subaat nit ñi reprendre ko mais il faut le faire et savoir bien le faire bien sûr waaw booy mise en scène bul def dara li nga xam ne ci amateurisme lay doon defal li nga xam ne mise en scène bi day mel ni théâtre yi lépp mise en scène la mais y a des millions de vues y a des millions de gens yi nga xam ne dañuy toog di ko seetaan mañu kële njànkoo ak mandumbe li ñu doon defi ak sa neex mise en scène la pourtant y a toujours des millions de vues yu koy seetaan mais nga gis ñaar ñi nga xam ne kenn xamu ci dara munuñ la xale bu jigéen ba muy def bañ na ko bu muy wax micro sax elle n'est pas capable de dire micro normalement ñu teg kooku ci ab télé mu ne dafay mais il faut rappeler que aussi bu fekkoon ne mise en scène boobu moo leen taxoon jóg ñoom tamit ñu dégg français wala ñu bañ koo dégg intéressé wu leen mais à la fin à la fin ça va être ridicule waaw da ngay def sa mise en scène man misaan bi le cas misaan bi ñu defee seen mise en scène moi j'ai aimé parce que même bu dee mise en scène la ñëpp xam nañ ne lii théâtre la rek mais y a des gens yi nga xam ne xuloo nañ ci lii est-ce que dëgg la wala du dëgg parce que c'était bien fait jege na réalité waaw jege na réalité télé-réalité la ñuy def mais ñaar ñële nga jël ñaari nit ñi nga xam ne leer na kii déggul français man boo déggul français sax baax na mais nga dégg sax olof yu jub wala booy wax sax moo nga mun ko wax normalement nga jeex léegi kan moo war a toog télé ak kan moo warta def télé wala kan moo war a wax est-ce que ma ñëw ci léegi wala ma dem ci kanam waaw kon léegi pour kon balaa may ñëw ci foofu mise en scène bi nañ bàyyi seen yi fi caaxaan yi ñuy def parce que caat kii seetaan xamul waaw même kii seetaan bu xamee man nekkuma fii pour caaxaan dëgg la man gis nga fii dama fee toog pour am dépense bu ma yóbbu sunu kër ak nit ñi nawloo waaw ak nit ñi nawloo ma surtout loolu bu ma invité Abdoulaye Ly c'est moi Vito Gaye de Sénégal 7 mu mën a am yëg-yëg wala cawarte dem uy ji waa Sénégal 7 te ñoom li ñuy def xoolal ñoom li ñuy def nii dañ ñuy yàqal ñun ñi nga xam ne liggéey moo ñu tax a jóg yow da ngay nekk émission fu mu toll nii pour def sa émission am benn invité sax c'est tout benn marathon bu ponkal ba nga xamante ne parce que koo oo mu ne la ñëw ma ndax juste yëfi ñàkk fayda yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi Vito yaa ngi wax lu am solo quelque chose boo xamante ni j'aurais bien aimé y participer xam nga lu tax gis nga nit ñi dofuñu y a des gens conscients y a des gens yoo xamante ne xam nañ fan la seen njariñ nekk te dañoo toll ci monde boo xamante ni wax lu bon kenn favoriser tu ko da nga dul comprendre mais kaay da nga cee gis ñoo xamante ni boo leen invité ñu xool la yàgg a xool say archives parce que dans la vie tout est archivé surtout dans le monde de l'internet bu fekkee ne ñoom dem nañ ne la yónnee ma bari na ci ñoo xamante boo leen invité dañ naan la yónnee ma ñaar yoo def soo leen woowee boo leen ko yónnee bala ngaa coupé yow sa téléphone ñoo lay rappeler ne la j'accepte invité ma nit ñi dofuñu xam nga tey fii nit ñi maanaam nit du soow bu ñuy jagal di naan duñu ceeb bu ñuy togg di ko lekk nit ñi kenn moomu leen fii ku fi def lu baax ñu accepté la mais comme loolu ngay wax bul tiit parce que tey jii ñi nga xamante ne ñi ngi def lu bon certes ñu ngi koy def ñi nga xamante ni la guerre des clics moom moo leen tax a jóg ñu ngi koy def certes mais du ñu am mucc
ñàkk mucc boobu noonu tey mooy différencier nit ñi. te àddina lépp loo gis mappat da cee baax. gis nga bari na ci ñoo xam buñ tëboon rek dem télé du leen neex. mais xam nga lan moo leen neex. ñuy nekk di dem ci reportage di dox ba xorom. seen daal di dagg loolu tax ñu expérience. c'est des gens yi nga xam ne c'est des gens avertis. dafa am ñi nga xam ne ils sont avertis. am na ñi nga xam ne xamuñu. am na ñi nga xam ne c'est des gens yi nga xam ne dañ ci tombeel ci mbir mi par juste nekkuñ ci communication parce que mais dañ ci tombé. léegi nag mbir mi ku ciy def la nga xamante ne du loolu. mooy da nga cee am lu la jomb. waaw parce que bu la leeroon ne yow télé bi leer na ma ne lu ma ci am. sama ñàkk la ñu ma fay. parce que j'ai payé des études dem def samay études am fu ma jaar. ba yegg si fii tey ma ñëw toog. mais am na keneen koo xamante ne lu mu ci am jël. waaw luñ ko ci wax mu def ko ci. des fois aussi vieux dogguma la mais patron de presse yi dañuy nekk responsable. parce que da nga fàtte woon nga am benn challenge bu fi amoon benn yaakaar naa Sidi Diop moo woyoon woy boobu noonu xaw ma sàpp ndegeen. xale yu jigéen ñi Cheikh Gueye la rakku Ndeye Gueye. merci di ko reprendre di ci def ay fecc ci loolu. mais gis nañ ci benn xale bu jigéen buñ ci embauché. télé waaw mu toog dinañ ci ñëw ñuy invité ay kilifa. mu leen di poser ay questions. après tu sentais carrément la tooñu ma nag. xam nga li ngay wax nii pour dëggal ko parce que tamit àddina. mën nga jàpp ne foofu la destin jaaroon. waaw mën nga jàpp te kooku man lenn rek laa ciy bañ. ñu bàyyee ko ak noonu te bañ koo encadré. cela veut dire nit ki mën na ñëw gis nga nit ki mën na ñëw Abdoulaye ak intention bëgg man ku bëgg laa xam waaye soo bëggul parce que dañ laa jël nii rek ndax xew nga man loolu laa contre mais bu dee bëgg nga ñëw naa auprès d'Abdoulaye li muy def mën na ko su ma encadré au fur et à mesure dinaa dem ba toog ba son image lay gis ci man. bien sûr man loolu laa d'accord. beneen bi nga xamante ni topp na ci mooy dem na ci ba ci les séries acteurs yi nga xam dañoo jàng cinéma mën théâtre mën ko dañ leen fi naan teggaaral di jël genre caat yi nga xam ne tojuñu fenn. gis nga caat dérive médiatique yi tamit. dafa bari. dérive médiatique yi. dem na ba ci àgg ci série yooyu nga wax dama xawoon a fàtte loolu sax mais série li ko dugalee série yi moo tax mu intéressant parce que gis nga série yi dama dem toog ba ne. bu ma doon Jamra. paa bi ni ko. Mamatar bu ma doon Mamatar. damay jël sama décision ne dootuma waxati ci benn série waaw parce que léegi ñoom dañu gisoo dañoo dem. dañoo dem ci boo xam ne moom moo tax ñuy am ay 1 million. dégg loolu ma la gars yi dañuy dem série yi bu ñu demee ba gis ne seen vues yi ñu ngi en baisse bee passé ñu ngi woon 1 million bii def nañ 950 bii ñu ngi def 800 yëf yaa ngi en baisse. léegi il faut qu'on crée benn affaire bi nga xam ne dina def tollé bu ko defee suba rek Mame Matar génn Mame Matar nag lu mu génn rek gars yi dañ ciy wax te Sénégalais li ma doon wax sànq li ko gën a soof wala li ko gën a bañ wala li koy gën a yàqal moom la gën a daw pour dem seetaani ko parce que Sénégal dafa dañ kumpa bu Mame Matar ne infidèle maa ngi tudd tur ma wax la bu ne infidélité yooyu série infidèle man sax du may seetaan série yooyu noonu mais bu ne benn série liñ ci def lan moo tax mu wax ko wax ju ñaaw jooju suba nga gis mu am 2 millions de vues te ils vont le faire exprès parce que exprès c'est-à-dire série bi duñ ko interdire ci télé bi série bi da ngay ñëw mooy ëpp sponsor ci lépp luy daw ci télé ba série bi artiste comédiens yi fay ne dañuy génn benn jour ñu ne léegi ñoom ñëpp star lañ ku ci nekk changer tour bu nekkoon Vito nga gis mu bind Vito série tel Vito série tel moom def na boppam star te benn yoon la feeñ télé léegi nag xale yu ndaw yi nekk gis loolu noonu teg seen bët loolu man ñoo nekk man ñooñu laay xalaat. ba nekk star daa neex tamit de. je le dis souvent. Boubacar Diallo ni mu neexee dafa ëpp de. macha allah Boubacar Diallo dama ko respecté. parce que benn jour dafa toog ñu interviewé ko comme niñ koy dajeel ci coulisses yi rek. daal di koy jox micro ne ko looy conseil animateur yi mu ne dama ciy bëgg kenn ku ci nekk mu xam ne li muy def responsable la ci. te le pouvoir ak le succès day dofloo nit. mu nekk quelque chose boo xam ne fii ak dundoo ko mënoo koo xam. parce que ñun ci lii ñu nekk ñu ñàkk fayda lii rek yenn saay nga xamante ni bon du ma ne sax ñàkk fayda parce que liggéey la. mais maanaam doo doon kenn ñun tojuñu fenn. yaa ngi comprendre mais da nga ciy gis nit bëgg la teg la fenn. ndeysaan dañ lay bëgg boo xamante soo gàttee xel rek. tem nga foog ne yow bu monde bi dee wàcc. mën nga koo téye
mais Vito nañu remercier ñoom Medzo Ndiaye Ndeye Khady Dieng Omar Dieng sunu papa ñu ngi koy kontaane Lamine Cissé ñu ngi koy kontaane El Hadj Maktar Ba Chérif Cheikh Bodian Amadou Ndaw ñoom ñëpp ak Ndeye Ami ñu ngi leen di kontaane gis nañ kër yi merci beaucoup heure nag joxe actualité bi nga xamante ni ñaar lay doon wala sax ñett whatever ça dépend rek ci actualité yi ni muy demee toujours ma ciy ànd ak sama rakk ji dañuy dem bu fekkee yankoo ba baax na ñu daal di ñëw ci actualité du jour ànd ceeg Vito mën cee commenter tuuti laataa ñuy ndar képp émission bi merci bu baaxee rek ñu dem xooli ko de ñëwaat à tout à l'heure